ci digganteem ak boroomam diinan wa shariatan wa axlaaqan maanaam ñu war a xam digganteem ak boroomam ci diineem nam ko doxale wane digganteem ak boroomam ci cadre sharia te mooy li ko sharia sant ak li mu ko tere naka la ko appliqué di nga yëg ni yàlla waxul jëmm ay vertu lay tudd ni mu koy tuddee ci góor noonu la koy tafe moom itam jigéen pour wane ni lu góor def ci yiw googu bu ko jigéen defee it yàlla ñoom la yemale moo tax inna al muslimina wal muslimat wal muminina wal muminat wal qaanitina wal qaanitat wal sadiqina wal sadiqat wal sabirina wal sabirat wal khashi'ina wal khashi'at wal mutasaddiqina wal mutasaddiqat wal saimina wal saimat wal hafidina furujahum wal hafizat wal dhakirina allaha kathiran wal dhakirat ñoom ñëpp aadda allahu lahum maghfiratan wa ajran azima yàllaay wax ay critères yàlla nee na jullit yu góor yële te seen diine soofantaluñu ko ak jullit yu jigéen yee mel ni ñoom góor yu fees ak ngëm yële te duñu rax seen boroom ak keneen ak jigéen ñële mel ni ñoom góor ñële di sellal la ñuy def seen digganteeg seen boroom ak jigéen ñële mel ni ñoom góor ñu dëggu ñële ba duñu wax lu dul dëgg duñu def lu dul dëgg duñu wane lu ñu gëmul ak jigéen ñee mel ni ñoom mu ni góor ñële fees dell ak muñ lu ñu leen mën a def ñu xool seen borom muñ ko ak jigéen ñële mel ni ñoom mu ni góor ñële fees dell ak kersa duñu def lu juunu ak jigéen ñële mel ni ñoom mu ni góor ñële nga xam ni lu leen yàlla wërsëgalal ñu seet ku ñu tane ñu séddoo kook yow ak jigéen ñële mel ni ñoom mu ni góor ñële nga xam ni duñu tappale ci wooral seen borom te def ko na mu gën a jekke ak jigéen ñële te mel ni ñoom yàlla nee na góor ñële muur seen awra loolu la wal xaafidina furujahum di firi foofu muur seen awra xanaa ki la wax muur awra kay leneen waxaale wuñ ko waaw góor ñële di muur seen awra ba ku ko warul gis doo ko gis waaye ak jigéen ñële mel ni ñoom wal dhakirina allaha kathiran góor ñi nga xam ni bu ñu nekkul ci yitte seen làmmiñ ngay fàttaliku seen boroom ak jigéen ñële mel ni ñoom yàlla nee na ñoom ñépp tey ñu xam ndegam ñoo baax ba sàkk man nee na tey lu ñu rëccile lu ñu rëccile baa ñu juum ko baa ñu tooñ ko sama magfira ngi leen di xaar ëllëg ca buntu bàmmeel sama yool a ngi leen di xaar kon ku def dara yàlla def dara fii comme yaa ngi góorgóorlu même boo matalul lépp waaye yaa ngi góorgóorlu yàlla nee na njuumte yeeg tooñ yi nee na sama njëggal mu ngi toog di la xaar foo jóge mu ànd ak yow nee na ëllëg sa buntu bàmmeel boo dekkee sama yool li ma laa faye mu nga toog di la xaar ndax yàlla ak góorgóorlu gi waaw kay bu ko defee nag kon yàlla rapport bi nit am ak boroomam surtout jigéen yàlla ci yenn détails yi lay defee yenn exception yi mais li fondamental góor ak jigéen ñoo ci yem preuve bi moo di même bi sharia wàccagul ñëwaguñu ci sunu àdduna fa la yàlla commencé pour wan leen ni leen yéen a bokk sama ndigal yéen a bokk sama tere wa qulna ya aadam uskun foofu de gis nga yàlla ni mu doy waar parce que comme neex rekk la foofu du tudd ñaar ñi day tudd góor mi nga xam ni moo jiitu jigéen topp ci moom moo tax yaa aadam uskun anta wa zawjuka aljanna mu tittuwaay yaa aadam
wax ak moom directement ni ko dëkkal yàgg sa soxna aljanna. comme affaire dëkk la day wane ni yooyu nag am na ku ko yor. moo tax mu adressé wu ci aadama directement, mais lii farata intéressé ko tuddul aadama soogu tudd awa, daf ko adressé directement fa kula minha ragadan haythu shi'tuma. lekk leen lii tey te bu ngeen ko lekkee ànd ak sama ngërëm lekk leen, waaye wala taqraba hadihi shajara. mais tere ba it ñoom ñaar la ko boole, waaye garab gii bu leen jege bu leen laal. fa takuna min az-zalimin, parce que bu ngeen jegee garab gi baa ngeen laal ko yéen ñaar ñëpp di ngeen ma tooñ. kii kay c'est clair, c'est très clair. léegi nag bañ ko laalee ba noppi comme ordre la boobu diine wàccagul sax, yàlla daf leen doon seetlu rek déjà. ay wa laqad ahidna ila adama min qablu fa nasiya. yàlla nee na booba aadama ñoragul walam najid lahu azma. am na ñuy laaj sax ndax aljanna jigéen ci digganteem ak boroomam diinan wa shariatan wa axlaaqan, maanaam ñu war a xam digganteem ak boroomam ci